mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen di ñaan ngeen abonné ci seen bii di Touba Actu officiel HD nga xam ne vidéo bu njëkk a dugal nga gis ko tey commentaire te partage tey j'aime jërëjëf. aouzu billah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarawaat bu baax di àndaat ak yéen ci jataay yi di ci jataay yi nga xam ne ci lañuy fàttalante xaddis yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ci mën a jariñu ndax xaddis yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu am solo la ci ab jullit jamono bu ne mu ci jéem a for dara ndax dana ko mën a dimbali ci dunduk àddunaam ak bu demee ëllëg yowmal qiyaam ca bis penc ba. mel ni xaddis bi nga xam ni moom la ñu fas yéenee fàttalante tey saxaabi bi ñu ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Abdurahman ibnu Saxar ad-Dawsi gën a siiwe ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mooy noonu lañ koy dàkkantale waaye loolu mooy turam Abdurahman moo nettali yonent bi moo wax ni maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallama taaman qat in ishtahaahu akala wa illa taraka rawaahu al-Buxaari. Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta sikkal wenn ñam nee na aw ñam buñ ko masaa indil du ko sikkal mukk. nee na su bëggee mooy su fekkente ni bakkanam bëgg na ñam woowa wala soxla na ko bu boobaa mooy bu ca xelam nekkee daal te mu doon lu xelam nangu bakkanam nangu ko nee day lekk waaw da ciy jëfandiku lam ca soxla waaye nag bu fekkente ni bakkanam bëggut ñam woowa wala xelam nekku ca wala ñam wi daal am na ci loo xam ne xëy na mën naa am neexu ko ci ba tax du ko jëfandikoo yu demee noonu nee loola bu amee yonente bi day daal di bàyyi bañ a lekk waaye du sikkal ñam wa nee na yonente bi mësta sikkal wenn ñam suñ koy indilee ñam su bëggee day lekk su bëggut bàyyi. loolu moo doonoon tegginu yonent bi alayhi salaam ci buñ ko joxee aw ñam woo xam ni soxlawu ko. loolu nag mooy li nga xam ni moom liñ ci war a jàng bokk ci xadis boobu li ci njëkk mooy war nañoo roy yonent bi alayhi salaam ci loolu ndax yonent bi yàlla moo ko def muy suñu roñuwaay. yàlla nee nañu ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. nee na yonte bi yàlla nee na yonte yàlla bii moom la leen defal muy seen roy muy seen royukaay mooy muñ ñoo roy ku gën yonte bi alayhi salaatu wasalaam amut sax waaw mboolem li ñëw ci àdduna li yàlla sàkk yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci gënal te it mboolem ku ñuy xool di ko roy ka ca féete kaw mooy yonte bi alayhi salaatu wasalaam ku ñuy bëgg ay jikkoom nekk ci ñun ka ca féete kaw mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mooy ki nga xam ni moom la ñu yàlla royloo moom la ñu yàlla ni ngeen ko teg bët xool ay waxam ak i jëfam ngeen jéem ko roy mun leen àgg fa mu àgg nag waaye seen kem kàttan ngeen fexe ba jikko yi nekkoon ci moom mu nekk ci yéen jikko yooyu nag da caa bokk lii ñu war a royale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon day mel du teggin ñuy sikkal aw ñam ak doonte ñam woo bëgguñu ko ndax yonent bi daw ko def. kon bokk na ci fiñ ko war a royee ak liñ ko war a bàyyee xel mooy suñ ñu indilee aw ñam suñ bëggee ñu lekk suñ bëggut ñu bàyyi waaye duñ sikkal ñam woo duñ ca wax dara ndax loolu bokk na ci li mu wane sikkal aw ñam ñàkk a jox gëdd ak ñàkk a xam xiima bi nga xam ni wërsëgu yàlla wi mu la wërsëgale am na ko ndax wërsëg wi agsi ci yow doonte soxla woo ko nga di ko sikkal jamono boobu am na keneen koo xam ni mi ngi doon am yéene ak di am bëgg-bëgg wërsëg boobu agsi ci moom ba mën koo jariñoo kon nag boo ko mënta jariñoo ngir xëy na sa bakkan soxlawu ko bu ko sikkal. kon sikkal aw ñam bokkut ci ay teggiin bokkut ci jikko jullit bu rafet. ba tey xadis bi kon jàng nañ ci ñaar mooy sàmmonteeg xéewali yàlla yi yonte bi sàmmonte gu yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon sàmmonteeg xéewali yàlla yi ak
yonte bi alayhi salaam doonoon ko doon gum doonoon ku jikkoom rafet mu ñaar yoo xam ne war nañ koo jële ci moom mooy yonte bi ku daan bàyyi xel la xéewal yi ko yàlla xéewale waaye yonte bi alayhi salaam it ku jikkoom rafet la woon loolu jànge nañ ko ci xadis bi kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante tey jii muy li ñu war a royee yonte bi alayhi salaam ñu ko war a bàyyi xel mooy suñ ñu indilee aw ñam suñ bëggee ñu lekk suñ bëggut ñu bañ caa wax dara kem ni ko yonte bi alayhi salaam daan defee